asalaamaaleykum Modou Niang Babou la bokk ci collectif pour la défense des intérêts de Touba Toul ñi nga xam ne dañuy xeex ak yelleefi Touba Toul may kenn ki bokk ci ñoom di wax tey ci seen kaddu ñu yëkkati suñu kaddu di ko jëmale ci njiitum réew bi nga xam ne moo fi nekk di ko wax li nga xam ne mooy yittey Touba Toul muy problème boo xamante ni am na ñaari at ñu xeex ci ndox mi di ci sonn di ci wax di ci jóg ba tey ñu agsi fii ñu koy soññ ci déclaration boo xamante ni moom moo ko defoon conseil des ministres mu nekkoon le 2 octobre 2019 ñu rafetlu ko lool Sénégal gépp rafetlu ko muy le départ de OFOR wala boog OFOR arrêté activité am fii nag ci Touba Toul yàlla dafa dogal ñu nekk ci ay problèmes yoo xamante ni amuñu ndox ba pare ñu yokk suñu surfacturé suñuy facture liñ daan fay ñaar fukk ak juróom ñu dinu ko fayloo juróom fukk boole ko ak ay menaces di ñu convoqué à la gendarmerie ba pare directeur bi nga xam ni mooy Pape Diop directeur u Aquatec ñëw ba ci mairie bii taxaw wax ak ñun ni moom parewul ngir bënn ay forage parewul ngir dépanner moom li ko fi indi mooy gestion kese te nag loolu dafa mel ni saagaw ndey ci askanu Touba Toul ndax bu fekkente ni dañoo jóg ak suñu njaboot di leen jàngaloo ñu nekk ci ba tey gestion bu forage rek mënuñu ñu koo bàyyee loolu bu boobaa dinañu tiital lool ñuy woo njiitum réew mi nga xam ni moom moo amoon courage def décret indi Aquatec amaat courage wax ne Aquatec na arrêté ay activité am ba ñu xool kon nag ci loolu lañ koy soññ te di ko woo di sant yàlla bu baax it ci ndaje mi nga xam ne def nañ ko ndax man nañ ñu réussir na ci fànn yëpp ndax askanu Touba Toul yëpp a ngi jóg sans exception amul politique amul xàjj amul seet. waaw ba tey nag amaguñ ci benn loo xamante ni mën naa dal sunum xel ndax saa yu ñu jógee Aquatec ak njiit la mi ngi ñuy yóbbu gendarmerie bëri na fi ay convocation yoo xamante ni moom moo ko def ak ay coupures yoo xamante ni moom moo koy def te it collectif bii nga xam ne moo fi nekk pour la défense des intérêts de Touba Toul 2000 litres jënd nañ ko gasoil dubal ko ci forage yi ngir nit ñi mën a naan kon nag Aquatec ñun lañ xamagul njëriñam fii ci Touba Toul moo tax ñu di ko wax ni na dem ndax doyal nañ sëkk ci moom. loolu lépp ñun dégguñu ko te bëgguñu koo dégg ndax li tax dégguñu ko te bëgguñu koo dégg mooy ñun ñoo soxlawut Aquatec fii ci Touba Toul forage boo xamante ne 94 lañ ñu ko doté ba léegi bënnoo forage changé woo ay tiwo ñëw bëgg a yokk sam ndox ngir ab gestion rek nga fi indi ñun soxlawuñ loolu. plan d'action bi ciy tegee mooy lii ñu gis loolu nag du lu ñuy wax lu ñuy gis la ci kanam ndax dañoo xëy rek gis lii kon dinañ xëyaat gis leneen lu bokkut ak lii dinañ xamal nag njiitum réew mi ni ko Aquatec Touba Toul xajul ci moom ñun nag yoon danoo ñor ñu bëgg di doxal yoon ba fu ñu toll ci yoon rek la ñuy dox moo tax nag ñuy yuuxu te jàpp nañ ñi dégg na suñu yuuxu yi li Modou Diouf, porte-parole du collectif pour la défense des intérêts de Touba Toul en collaboration avec l'association Touba Toul Ca Kanam. Aujourd'hui, vous avez fait une marche. Quel est l'objectif? Voilà, vous savez, mais permettez-moi tout au demeurant de rafraîchir la mémoire du président Macky Sall sur la situation d'abord géographique du Sénégal et par rapport à son contenu géographique. Touba Toul, pour rafraîchir la mémoire du président de la République, est une localité se situant dans le département de Thiès, dans une superficie de 178 km² avec une population de 70 000 âmes et une commune qui abrite l'un des marchés hebdomadaires les plus importants de la sous-région. Donc, ce n'est pas une commune à négliger, ce n'est pas une commune que l'on prend à la légère. Par rapport à ce point, vous savez tous, depuis 2 ans, la question de l'hydraulique rurale se pose avec acuité et récurrence dans beaucoup de localités du Sénégal, dans la campagne de façon générale. Notre terroir Touba Toul n'est point épargné de ce fléau. C'est ce qui justifie d'ailleurs cette mobilisation grandiose que vous avez assistée et qui était venue pour assister à l'inhumation de Aquatec, à l'inhumation et à l'enterrement
de Aquatech, espérant qu'il n'y ait pas de résurrection. Monsieur le Président de la République, lors de votre Conseil des ministres en date du 2 octobre 2019, vous avez ordonné à votre gouvernement la suspension de la réforme se portant sur l'hydraulique rurale, le temps d'approfondir la réforme, mais aussi en donnant les collectivités locales l'occasion de participer ou bien de faire une gestion inclusive et participative par rapport à cette réforme. Parce que nous disons, nous, que toute réforme qui se fait pour les populations, sans les populations, se fait contre les populations. Monsieur le Président, nous étions fiers, nous étions satisfaits à l'issue de ce Conseil des ministres décentralisé parce que, ô combien la décision que vous aviez prise était importante et répondait aux préoccupations des populations. Mais grande a été notre surprise et notre déception lorsque Aquatech refait surface en requérant les forces publiques, en l'occurrence la gendarmerie nationale, pour convier les tenants de la lutte, les tenants du comité de défense pour les intérêts de Toubatoul et toute autre personne visible dans la lutte. Ceci entre dans le cadre de l'intimidation que Aquatech avait mise en branle pour nous faire reculer. Mais hélas, nous sommes aujourd'hui des serpents blessés. Ça ne fait qu'activer notre enthousiasme, ça ne fait qu'activer notre détermination et notre engouement. Monsieur le Président de la République du Sénégal, Macky Sall, nous, natifs de Toubatoul, nous osons croire qu'une société canadienne ne sera pas au-dessus d'une décision présidentielle. Monsieur le Président de la République, arrêtez Aquatech avant qu'il ne soit plus tard. Monsieur le Président de la République, écoutez votre peuple. Monsieur le Président de la République, là où Aquatech passe, laisse des dégâts. Monsieur le Président de la République, Aquatech a fini de démontrer ses insuffisances et ses lacunes. Monsieur le Président de la République, nous ne voulons plus voir Aquatech, la couleur même de l'Aquatech sur notre terroir. Ce message est un message fort que l'on vous adresse parce que on vous a porté au pinacle pour que vous soyez le premier défenseur de nos intérêts. Aujourd'hui, ces intérêts sont menacés. Maintenant, puisque vous attendez à des propositions, nous sommes très fructueux en termes de propositions. La première, c'est de demander la résiliation pure et simple avec Aquatech. La deuxième, c'est de confier la gestion de l'eau au fils du terroir. Parce que nous sommes assez responsables pour nous prendre en compte, pour nous gérer. La troisième, c'est de perforer des forages qui viendront en appoint avec le patrimoine hydraulique déjà existant. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Président de la République, tout ce qui se fait pour nous, sans nous, se fait contre nous. Et nous ne vous attendons pas sur ce registre. Et nous osons croire, Monsieur le Président de la République, ce message vous trouvera en bonne santé. Nous profiterons de cette occasion pour vous souhaiter une bonne et heureuse année, tout en portant que notre doléance soit aussi prise en compte. Je vous remercie. Les populations de Toubatoul ont un problème d'eau. Il y a un problème d'accès et de disponibilité. Tous les 96 villages, pour tous les 96 villages, nous avons un seul forage.
qui fait aujourd'hui que les populations n'ont plus d'eau. Certaines sont même retournées pour creuser des puits, ce qui est inacceptable. Sur ce, toutes les populations de Toubatoul sont plus que jamais déterminées derrière le collectif de défense des intérêts de Toubatoul et l'association Toubatoul Ca Kanam pour demander solennellement au président de la République de prendre toutes les dispositions nécessaires afin que le contrat qui lie le forage de Toubatoul et Aquatec soit résilié dans les plus brefs délais. En effet, Toubatoul dispose de jeunes qui sont compétents, qui peuvent prendre en charge les tâches liées à la gestion de l'eau. Nous demandons que le comité de gestion soit revenu au vice du terroir, qui ont toutes les compétences requises à cet effet. Je termine en lançant un appel à toutes les autorités pour leur dire que le combat continue. Les populations sont plus que jamais mobilisées pour continuer la lutte avec la dernière énergie, avec la dernière goutte de sang, afin que Aquatec dégage de Toubatoul et que le problème d'eau soit résolu définitivement pour que les populations puissent accéder à cette ressource qui est vraiment l'une des ressources les plus rares.